mbokki jullit yi sunu xutba tey mi ngi jëm ci hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nit bu faatoo ñett ñoo koy topp waaye ñaar ñi dañuy wàññeeku bàyyi ko kenn ka kon ñu ngi tàmbalee ci sant yàlla sunu borom mi nga xam ne jurut kenn te kenn juru ko amut moroom sunu borom mu barkeel moomu nga xam ne moo nu wàcceel alxuraan muy ak xuppe nuy seede ni amul benn buur bu dul yàlla ñu seede ni sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la yonent bi yàlla la te moo gën ci jaami yàlla yi ñuy julli ak a sëlmal ci moom yàlla na yàlla dolli ci moom xéewal ak mucc ak ca ñoñam ña ak saxaabaam yi ak képp ku leen nangoo topp ginnaaw loolu jaamu yàlla yi ñu mee ci alquran ca sóoratul ahsaab ca aayab juróom-ñaar fukk suñ borom nee na yéen jaam yi yéen nit ñi na ngeen gëm yàlla te ragal yàlla tey wax ju jub tey def lu baax bu ko defee yàlla dana yéwénal seen mbir dana leen jéggal seeni bàkkaar te képp ku topp yàlla topp yonent bi da nga texe gu mat looloo tax ba tey mi ngi jëm ci hadiis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nit bu génnee àdduna ñett ñoo koy topp nee na waa këram danañ ko topp ay mbokkam ak xaritam alalam dana ko topp ak jëfam waaye ñee ñaari àndandoo yi duñu sori de nañuy daal di wàññiku ñee alal ji day wàññiku la mankat moomatoo ma ñeneen a ma moom mbokk yi ak xarit yi ak am di jàmm yi buñ la suulee ci suuf daal di wàññiku bàyyi la fa dem nee ñetteelu àndandoo bi moom képp mooy des ak yow mooy sa jëf kon rikkuwaay ngir yàlla nañu fonk àndandoo boobu nga xam ne day sax te mooy jëf ju baax àndandoo boobu nga xam ne moo ëpp njariñ mu ne lii kat na ngeen ko màtt ci seeni dégg mooy jëf ju baax ju lay jegelal yàlla képp koo xam ni dangaa jël say doom sa waa kër sa alal say bànneex def ko mooy la nga gën a bëgg la nga gën a fonk man nga caa xew lu diir bu gàtt de waaye diir su gàtt nga tàggoog ñoom mu yóbbale njàqare loo xam ni dootul tàggoog moom ak coona ba lëgee ñeneen di ko jariñoo coona ba yow ak texee digga di la fa fekk koo xam ni jiital na ay waa këram ak i doomam ak jëfam nee na ñett yépp danañ ko faat waaye képp koo xam ni gën ngaa fonk jëf ju baax ju lay jariñ ëllëg ca sa borom du teede yàlla mën na laa dimbale nga am njaboot gu baax am alal ju la lew jooy faje say soxla te du la yàqal ci sa digg ak sa borom dara te bu ëllëgee jëf ju baax joojo dana la bégal dana nekk wéttal wu lay wéttali ci sa bàmmeel di la gunge ba yóbbu la ca àjjana kon rikkuwaay nanu fonk jëf moo ne ñetti àndandoo yooyu de xanaa jëf ju baax moo ci gën a néew ab coono bu mu lay teg moo ci gën a néew lu mu lay gàll te moo ci ëpp njariñ moo ci gën a barkeel moo ci gën a màgg moo lay gën a tinu ëllëg ca sa borom mooy loolu mooy jaam bi bu fekkee yéeneem sell na ak jubloom rafet mu jublu yàlla sunu borom di jëf kem kàttanam ci farata yàlla yi
di bàyyi yàlla araamal sax ci ak loolu ba faatu dikkal ko loola du tax ay waa këram raw ko lu tax mu ñàkk alalam te dana dund dund gu teey te dana ko jegeel yàlla boromam kon nit daal lu mu fàggu ci àdduna ak lu mën a wut ak lu mu rëy rëy ak lu mën a doon na ca jiital jëf ju baax ya nga xam ni bu faatoo mooy taqaloog moom ba ba muy taw ci kanam boromam mooy taqaloog moom ba ba muy dem àjjana kon mbokki jullit yi alal ju baax ju nekk ci loxo waa ju baax ndimbal la ndax lu baree bari danañ taxawal lu war ci diine te alal moo koy mën a taxawal dana tax borom du wër di ñaanaatu ak laaj nit ñi di ko jéppi bari na war-waru diine yoo xam ni ci alal lañ koy taxawale loolu mi tekki mooy nit ki lu mu am na ca jiital wàllug yàlla te xam ni bàmmeel kenn du fa yóbbaale kenn du takk dara di ko fa yóbbaale loo bari le meetari perkaal ak ay laj koloñ yu yomba yomb loola rek nga yóbbaale ci sa bàmmeel kon bàmmeel li mu nangu mooy jiital da ngay jëf jiital boo demee fekk ko fa waaye loolu tekkiwut ni alal baaxut alal lu am njariñ la bari na luñ taxawal ci lislaam te alal moo ko taxawal Sayyiduna Usmaan ba mu joxee lañ doon deme ci xaswatu Tabuk yonent bi fanaan na julli gee di ko ñaanal ba fajar kon alal ju baax nga jëme ko ci lu baax loole lu am njariñ la ci ab jullit man nga cee dimbale mbokki jullit yu bari man nga cee jokku bokk man nga cee dimbale ay miskiin man nga cee yor ay jirim man nga cee taxawal ay jàkka man nga cee taxawal fu ñuy jànge ci lislaam man nga cee tabax ay jumaa loolu lépp di njariñ ñu lislaam loo xam ni yi wu rëy rëy wu màgg a màgg moom la ci yàllay fay kon daal jullit lu mën a am muy doom muy alal muy lépp lu mën a fàggu na ca jiital wàllug yàlla te fàggu ko def ko ndimbal loo xam ni ab yóbbalam lay doon bu jëm àllaaxira ndax képp ku sàmmonteeg ak yàlla taxaw ci farataam yi bàyyi yàlla tere wattandiku merum yàlla dana la sàmmal la sa njaboot sàmmal la sa waa kër te boo lëgee mu texeel la waaye képp ku sànk ak yàlla sunu borom fàtte yàlla du fàtte de waaye dana la fàttelu boo lëgee mu fàtte la sànni la ca sawara boobal xiyaasu billaah kon mbokki jullit yi yéen ak ñun ñëpp yàlla na nu yàlla defal tawféex ci ñu sax ci li yàlla bëgg ñu sax ci li yàlla gërëm te yàlla musal nu ci lépp lu muy aaye yàlla na nu yàlla barkeelal nu ci alquranul karim yàlla na nu yàlla boole ci ña nga xam ni buñ déggee wax danañ topp la ca gën a rafet aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin boo liggéey dangay bind touba.net nga laal kolos ba abonné mboolem son bu ñu dugal wala vidéo bu ñu mën di dugal dañ si jot incha allah.